métier ndaw yaa ngi ci gis seen bopp donte am na ci côté boo xam ni dafa daal di metti ci ñoom lool waaye loolu terewul benn yoon ngir ñu mën a xàddi ba jaar ci fi nga xam ni moom mooy ci gaal gi wutali ca yoonu Espagne ñoom nag lañuy ñaax ndaw yi mooy ñu toog ngir mën a liggéey waaye toog bi nag ñii nga xam ni ñoom ñooy nguur gi dañu leen jàppale ci li nga xam ni moom mooy ci métier boobu la ñu nekk ndax it ñoom bëgg nañu ku leen jàmmal bëgg nañu ku leen féexal ngir ñu mën a amal liggéey bu am solo bi nga xam ne ca la ñu daal di nekk ngir teral seen i ay wayjur waaye dimbali seen i ay njaboot ci li nga xam ni moom la ñuy daal di def loolee waral ñoom ñoo ngay daal di ñaax gouvernement bu Sénégal ngir ñoo ngi ñaax gouvernement bu Sénégal ngir ñu bàyyi leen xel ci liggéey bi ñu daal di nekk donte am na ci ñenn ci ñoom ñoo xam ni seen objectif nekkul benn yoon li nga xam ni moom mooy liggéey waaye seen objectif du lenn lu dul faagaagal du lenn lu dul dogaale ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñenn ci askan wi loole nag ñoom dañ ko daal di ñaawlu bu baax a baax ndax it seenu mébét du lenn lu dul xëy wàcc teral ñi nga xamante ni ñoom lañu war a daal di teral ak xaalis boo xamante ni bu lew lay doon ak liggéey boo xam ni ci yoon lañ koy daal di teg waaye accident yi nga xam ni dañ ko ciy nemmeeku ñoom nag ña nga cay ñaax seeni ay nattangoo ngir ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ba lépp li nga xamante ni ñu ngi koy def ñu teg ko ci yoon teg ko ci discipline ba mën a def seen liggéey ci yoon yàpp ñi nga xam ne ñoom la ñuy daal di yàpp xaalis ba ñu cay am ñu daal di koy bokk ak seeni ay njaboot. ci picc bi lañ doon liggéey mais bu picc bi buñ ko jëlee buñ yëkkatee picc bi boobu ci lañ dugg bi quoi. voilà comme ni nga ko waxee en tout cas am nga seen métier di def li nga xam moom mooy mécanicien bi nga doon def ci piste bi ginnaaw ñu yëkkati leen fa nga ñëw fii mu nekk lu am solo aussi loolu dafay tax nit gën a am jom ngir bañ a toog est-ce que bi nga ci nekkee ba léegi nii yaa ngi ci am ay jafe-jafe. waaw sant yàlla nag moom ñu ci nekkee ba léegi moom jafe-jafe moom dalaguñu daal alhamdulilah la ñuy wax rek. xam nga parce que moom affaire yi duñ ci liggéey yàggul. xanaa kay ñu ñaan yàlla rek incha allah mu bañ a indi ay torop daal. voilà mais garage bi ngeen nekk comme ni ñu ko waxee ndax des fois yéen nekk ci ay garage problème du fay ñàkk ak yooyu noonu est-ce que yéen garage bi ngeen amee structuré wu na maanaam lépp tegu na ci yoon wala déet. non ci sécurité bi moom defoon na moom parce que foofu moom chaque jour da nga koy gis ay dégâts yoo xam ne vraiment mara de taal waaw ci la xam naa ne moom ci la affaire yi commencé ci doole ci la xam naa nguur gi commencé wax ci affaire bi jëlee foofu. voilà mais ci cadre Jakarta bi ngay dawal boo xëyee suba bu ngoon jot nan nga ci mën a amee ci revenu maanaam li nga xam ne moom nga dépensé ak bénéfice bi nga xam ne moom ngay daal di am. loolu moom du lu ñuy wax si kii nii quoi. voilà mais ndax yaa ngi ciy gis sa bopp wala déet. dañuy sant yàlla rek parce que moom li ma la waxoon sànq rek biñ fiy dugg yàggul noonu ñun dañoo am ay néeg suñu bopp ba tax yenn saa yi sax dañuy bàyyi moto yi dem liggéey mécanique soog a ñëwaat waaw mais basé wuñ ci lii carrément quoi. voilà mais buñ la doon wax jafe-jafe wala buñ la doon wax li ngeen bëgg ñu améliorer ko ci métier bi lan lay doon. li muy doon comme ça si moto yi wala si métier bi. voilà ci moto yi quoi. xanaa kay gars yi li ñuy tuumaal di ñu wax ay maanaam comme ça borom moto yi ñooy def lii ñooy cof téléphone jàmbur yi du ma nee déet parce que loolu day am da ngay gis koo xam ne dañuy yor seen moto mais du dawal moo leen tax a jóg sàcc moo leen tax a jóg voilà ñun moom boo gisee ñu yor nii maanaam pour dépense rek dañ ci nekk parce que ay client la ñuy yàpp yóbbu client la ñuy indiwaat waaw ñun maanaam comme ça gars yi comme ni ñu koy waxee maanaam nu mu tudd comme maanaam nit ñi di wax ci moto yi ñoo def lii wala moto yi ñoo def laa loolu moom du ñàkk parce que ñun ci lañ nekk ñun ci moto yi la ñuy liggéey. cat di métier bu ñu tàmbalee gis muy bari fii nga xam ni moom mooy ci capitale bu Sénégal di Dakar ay ndaw yu bàyyeekoo ci gox yu fasantikoo fii ci Sénégal wutal si fii nga xam ni moom mooy ci dëkk bi ngir def li nga xam ni moom mooy boobu le métier ñoom nag yenn ci ñoom ñu nga cay gis seen bopp donte am na ay jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy dund ci boobu le métier
jafe-jafe lu ci mel ni naka la ñuy def ba mën a satisfaire seen ay besoins. beneen jafe-jafe bi bokk na ci beneen jafe-jafe bi bokk na ci dañu nemmeeku ni dafa daal di tàmbalee bari lool fi nga xam ne moom moo ci dëkk bi ba ñenn ñi commencé lañu ci doon am bu njëkk daanaka dafa daal di xaw a wàññeeku. ñun bokkoon ci ñi nga xam ne maanaam vraiment dañuy ñëw di def téléphone jàmbur parce que ñun ay Jakarta la ñu yor Jakarta mënoo koo yor naa da ngay def téléphone jàmbur loolu mënul am waaw.